ZTV 60. Le Sénégal en image. 31 juillet 2022 mu nekk ay élections législatives élection nag dafa nekk la nga xamante ni dafa am solo ci suñu réew mais également am solo suñu taarixu démocratie loolu moo tax bëgg féliciter son excellence monsieur le président Macky Sall ci respect calendrier républicain bi mais également ci déroulement élection yi def na lépp li ko waroon pour que élection yi am et puis malgré certaines situation def na lépp lu ko waroon pour élection yi am ñu ngi koy féliciter le ministre de l'intérieur ak équipe am yëpp nga xamante ni def nañ effort yu considérable pour que organisation élection yi jaar ci li ñuy wax dans les règles de l'art. waaw te gis nañu ne foofu nii ci mi-journée bi pratiquement ci li nga xam ne moo di taux de participation bi eggaguñ sax 15%. est-ce que doo leen ragal ni mu am benn taux d'abstention bu xaw a jéggi dayoo mu impact nañ ko sur le scrutin. waaw xam nga tey dimanche la mën nañu am njort rek ni nit ñi xëy na dañoo yéex a yeewu mais ñi ngi leen di vraiment lancer appel ñu gaaw jóg ñëw voter si ndax déjà ci nawet nañu nekk. amoo asamaan si fu muy tawee mais également ñëw bokk ci li nga xamante ne nii mooy dundal suñu démocratie ndax élection lu am solo la ci réew nit ki waroo xaar kenn di la décider li xew sa réew da nga war a jóg te loolu moo tax may lancer appel jeunesse bi pour ñu jóg massivement ñëw voter si pour que suñu démocratie gën a dëgër mais également ñu am représentant yi nga xamante ni moom nañu bëgg au niveau de l'Assemblée nationale. ci wàllum remontada bi. non laisse tomber. On ne peut pas poser une question en français et revenir. non laisse tomber. Elle n'a pas voulu répondre. bari ndax nag lu ñu waroon mooy maanaam wàcc terrain bi wax ak population bi def campagne de proximité wan leen suñu offre politique bi nga xamante ni nii dafa ànd ak suñu profession de foi li nga xam ni moom nañu am yéene taxawee ko am taxawaay boobu pour population Guédiawaye te defe naa loolu déglu nañu te dégg boobu nañuy ñaan mu concrétiser wu tey ci vote bi pour que ngoon incha allah benno bokk yaakaar gagné fii ci Guédiawaye ak fépp ci Sénégal pour que le président ait la majorité. Merci. ZTV 60. Le Sénégal en image.